Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. dal leen ak jàmm ci Setsima TV wéy di abonné tey like ñu leen di indil information yi à temps réel la xew foofee ca kër Mbaye Fall nekk na mbir mi nga xam ne ñaaw na lool sénégalais yëpp di ko ñaaw xale bu jigéen boobee nga xam ne mooy wuyoo ci turu Binta Gueye la ñu ko def nekk na mbir mi nga xamante ne ñëpp a ngi cay yëy yàbbi ndax moom moomee nga xamante ne moo di borom këram doon sëy ak moom moo ko def loolee nga xam ne moo di boobu leen ñaawteef daal di koy rey ba mu ko rey nekk rey boo xam ne ñàkk na kersa lool ginnaaw li nga xam ne moom moo di paar ba dox seen diggante ñoom ñaar dañ doon jàppante d'après les infos que ni la andi boobu leeray mooy que ni moom moomee nga xam ne moo di borom këram bal la ko daal di tiire mu daal di génn àdduna looloo nekk li nga xamante ni moom lañ fa tiire comme information ay mbokkam itam ñu ngi xamal ne ay mbokki xale bu góor ba la ñu teg seen loxo moom moo di xale bu góor ba dafa jëndoon li nga xam ne moo di arme bu bees di ko essayé far mu daal di dal ki nga xam ne moom moo di jabaram ba mu daal di ñàkk bakkanam waaye itam waa koñ ba la ñu seede mooy que ni ñoom ñaar dañ doon xeex bu metti xeex booboo indi moom ñu daal di koy faat foofee nga xamante ne moo di ca kër Mbaye Fall la waral lool nag nekk na mbir mu ñaaw lool xale bu jigéen boobee nga xam ne moo di Binta Gueye mu ngi jóge woon ca diwaanu Yëmbal sëy ji woon foofee nga xamante ne moom moo di kër Mbaye Fall moo waral ñu daal di koy def boobu leen ñaaw teef bi nga xam ne sénégalais yëpp nga cay wax ku nekk di ca yëy yàbbe am lu leen naqari lool ndax foofee nga xamante ne moo di xale bu jigéen ba doon sëy ca kër ga ñu daal di koy rey bu ñaaw bi ba ñu ko rey ba noppi itam ay mbokkam am nañ lu leen metti ñu dëkk ci diwaanu Yëmbal ay jege ñaaleem naqar gu rëy lañ ca àndal ndax moom moomee nga xamante ne moo fa jóge woon Yëmbal dem sëy foofee nga xamante ne moo di kër Mbaye Fall ba mu fay sëy yàgg na lool ba tax na bataay ba nga xam ne moom la jot a séq ak ki nga xam ne moo di borom këram ba mu tiire ko li nga xam ne moo di ab bal ba mu daal di ñàkk bakkanam nekk na li nga xam ne métti na loolu ñu ñëw ak yéen ci beneen ab information bu yëngal tuwaal bi foofee nga xamante ne moo di ca jàmm gën si kàmbaaw rey ba ñu rey xale bu góor boobee nga xamante ne ci 200 francs la ñu ko rey nekk na mbir mi nga xam ne doy na waar lool 200 francs moo waral mu daal di rey am boroomam boo xamante ni ñoom ñaar dañ doon werante ci 200 ya mu ko yoreel jox maag joxuma la moo indi mu daal di koy faat mu nekk faat gu ñàkk kersa ba noppi itam daal di métti lool sénégalais yëpp di ko ñaawlu mu nekk loo xam ne actuellement ku nekk nga cay waxtaanee mu nga xew foofee ca jàmm gën si kàmbaaw nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool ba noppi itam daal di métti ndax loolee nga xam ne moo di ak ray saa yi boo ko déggee rek dafa nekk mbir mi nga xam ne day naqari képp kuy jegeñaale sénégalais yu baree bari daf leen a naqari ndax ray gi bari na lool fii ci réewum Sénégal benn bés da ngay gis ñu boom ci ñaari nit nekk li nga xamante ne doy na waar moom moomee nga xam ne moom lañ rey foofee ca kër Mbaye Fall ñëwaat fi nga xam ne moo di ca jàmm gën si kàmbaaw rey fa xale bu góor ci 200 francs nekk na mbir mi nga xam ne doy na waar ba yegg ca lool sénégalais yëpp nga cay wax ndax nekk na li nga xamante ni kenn du ko rafetlu kañuy jaal te itam di ko masaw nekk nga xam ne moo di Wally Ballago Seck gannaaw ba mu ñàkkee ko ki nga xamante ni moo di ménagère am nekk xaritam nekk ki nga xamante ni moo di Baye Zal gannaaw ba mu génnee àdduna ci génn àdduna bu gaaw a gaaw ay mbokkam di xamle moom moomee di Baye Zal feebaru la nekk li nga xamante ne moom la ñëpp di wax moom Baye Zal nag génn ak àddunaam nekk na li nga xam ne jaaxal nañu baree bari ginnaaw ba ñu ko déggee am na ñoo xam ne sax ci ay jege ñaaleem nangu ñoo gëm ba léegi ki nga xam ne moo di Baye Zal génn na àdduna ndax dafa nekk jëmm joo xam ne ci biiri seede ñëpp xam leen nañ ne ku baax la waaye tam ku am diine la ku oyof la Baye Zal nit ku calme la nekk ménagère Wally nangul Wally lool nekk li nga xamante ne moom la sénégalais yëpp di dénk ki nga xamante ne moo di Wally Ballago Seck te naan ko muñal massa metti na lool li dal sa kaw ndax kookee nga xam ne moo di Baye Zal ku ko xam-xam ko ak Wally Ballago Seck waaye ku xam Baye Zal xam ko ci calme xam ko ci liggéey waaye tam xam ko ci stratégie ba tax na génn ak àdduna metti lool ñenn ci internet yeeg ñenn fleur yëkkati ay kàddu yoo xam ne jegewul li nga xamante ne moom moo di boobu la bés di ci wax joo xam ne ku ko dégg daal di cay am lu la naqari ndax ñenn ñi ñu ngi naan moom Baye Zal lan moo ko war a rey lu mooy yàlla ndax ñenn ñi ñu ngi naan est-ce que deewu Baye Zal dee bu naturel la looloo nekk li nga xamante ne moom la ñu bari doon wax ci ay influenceur waaye ka nga xamante ne moo di Pascal yëkkati na ay kàddu ca live ba da doon amal di ko xamal ni ki nga xam ne moo di Baye Zal ñàkk gañ ko ñàkk metti na mettit goo xam ne fu ko waay natu weesu na ko naqar googu nga xam ne moom la ñuy dund guddi yu ñu toll bëgguñu kenn tegal leen ca dara ba tax na moom moomee nga xam ne moo di Baye Zal ñu jël photo taf ko di ca wax joo xam ne tegginewul dina nekk loo xam ne dina leen naqari lool ndax ñoom ñooñee nga xamante ni ñooy jege yàlla Baye Zal ba tey jii am na ñoo xamante ni ñu ngi jooy noppeeguñu gëmmuñu ni Baye Zal mi nga xamante ni moo fi nekkoon démb di kaf ak ree di foo ak ñoom tey moo xëy daal di leen di woon ginnaaw te sax moom moomee nga xam ne moo di Baye Zal mi ñuy yëkkati kàddu yooyu di ko jëgmal ci li nga xamante ni moo di génn àddunaam kenn dencagu ko nekk na li nga xamante ni metti na ba tax na loolee nga xamante ni guddi yi ñu toll ñoom ñu ngi koy dund nekk na li nga xam ne metti na lool dañoo ñàkk koo
xam ne seen xarit la dañoo ñàkk koo xam ne ci ñoom la bokk ba noppi itam nekk nit koo xam ne dafa gëm boppam ku am fulla ak fayda moom la ñu ñàkk waaye itam am ñàkk nañ koo xamante ni ñoom duñu ko fàtte te itam rango ñi nga xam ne mu ngi dal seen dënn nekk na li nga xam ne nit ñi dañu naan bu ñu jooy ndax bu ñu jooy asib lay doon donc Baye Zale la ko fay fekk ci asib dina bari loolu ndax nit ñi mënuñu tëye seen bopp ndax dafa nekk jëmm joo xam ne baax ba noppi itam daal di yaru siq ak ñëpp jàmm looloo nekk kàddu yi nga xam ne moom la ñëpp di waxtaanee gannaaw ba mu génnee àdduna ak tey moom Baye Zale ñu di ko jaal képp koo xam ne sénégalais nga artiste bien aimé ñëpp ñoo xamante ne mosoon na jaar ci ñoom daal di liggéey ak ñoom dafa nekk ménagère boo xam ne ku mu jëflanteel nga daal di koy bàyyi xel ndax sénégalais yëpp a ko xam ci calme sénégalais yëpp a ko xam ci li nga xamante ne moo di ci ab liggéeyam mu nekk loo xam ne métti na lool ñàkk ga ñu ko ñàkk nekk ñàkk nga xam ne Wally Ballago Seck du ko fàtte ndax dafa bokk ci moom ba noppi itam nanguloon ko lool. ñu dem ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi Youssou ma jigéen Ndour ma nga xam ne ab vidéo génn na moom ak kookee nga xamante ne moo di yaayam jooju ñu nekk en parfaite complicité yaayam di ko ñaana ba noppi itam di seede gannaaw li nga xamante ne moo di doomam joojee di Youssou Ndour nga xam ne bañalu ko dara la muy màgget waaye itam la muy féete mag lool sax ba yegg ca looloo taxul mu daal di fàtte xar kanamu kookee nga xamante ne moo di tout tànkam boobee di Youssou Ndour gannaaw ba mu toogee ci wetam waxtaan wa mu siq ak moom sénégalais yëpp gis boobu la vidéo seen yaram daal di daw ñu bare bari daal di jooy ci le fait que tey ñu gisaat ki nga xamante ne moo di yaay Youssou Ndour en vidéo li muy màgget yëpp muy seede li nga xamante ni moo di kaddu ya nga xam ne moom la doomam jooju di jëflante ak moom ci baax waaye tam ci la nga xamante ni moom moo di ci ay bëgg-bëggam la muy màgget lépp loo xam ne bëgg na ko moom Youssou ma jigéen Ndour mu nga cay taxaw di ca daw safar waak marma ci yaayam joojee nga xamante ni actuellement dafa jëm mag lool ñu ñëw ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi niki démb la Papa Diouf doon def la nga xamante ni moom moo di ab séance d'écoute jagleel ko li nga xamante ni moo di album bi nga xamante ni moo di à vous l'honneur nekk album bi nga xamante ni moom la Papa Diouf doon présenté niki démb foofee ca diwaanu Cissesse album boo xam ne la mu ëmb bari na loolu waaye itam lam ca way nekk na li nga xam ne sénégalais yu baree bari dañu ci ànd ak contentement bu rëy ci boobule album ba mu koy présenté moom moomee nga xam ne moom moo di Papa Diouf nuyoo na ba noppi itam daal di yëkkati li nga xamante ni moo di ay kaddu yu njaal jébbal ko ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck jébbal ko ki nga xamante ni moo di Siri Diop waaye képp koo xam ne mës na jëflante ak ki nga xamante ni moo di Baye Zale moom moomee nga xamante ni moom moo di Papa Diouf album ba nag mu nga composé ay morceaux yu différent waxtaan nañ ci morceaux ya nga xamante ni moom dëgtal nañu ko waaye rawatina ci morceaux yi nga xamante ni daf ko tëgg mu nekk li nga xam ne moo di yaay ñu koy laaj moom Papa Diouf lu waral à chaque fois bu woyee li nga xamante ni moom moo di album dina ca boole yaay mu daal di joxe la waral muy way yaay saa su nekk waaye tam la waral loolee nekk li nga xam ne moo di jëflante ja yaay koo koy daal di jëflante ak moom moo waral moom Papa Diouf daal di koy woyaat ba noppi tam daal di ko cay rendre hommage également li nga xam ne moom moo di respect ak li nga xamante ni moom la ñu war a joxlante di ko jokkalante Papa Diouf également wax na ci li nga xamante ni moo di mbëggeelu milieu Papa Diouf way na way wu rëy way na ki nga xamante ne ab influenceur sénégalais bien aimé la fii ci réewum Sénégal nekk ki nga xam ne moo di King Sali bokk na ci li nga xamante ni ci biir boobule album dañu ko fay gis sénégalais yëpp apprécier li nga xamante ni moom moo di boobule album ànd na li nga xam ne moom moo di ay morceaux yu neex ba noppi tam way wu dégg la Papa Diouf daal di way xale yëpp daal di kontaan ñëpp naan ko li ñu lay nam saay boo génnee daal di yëngal réew mi moom Papa Diouf yëngal na ba mu yëngu ñëw ak yéen ci li gën a fees ci internet bi dooree ko ci convocation ba nga xam ne moom la Tarba Mbaye wuy ji woon niki démb janoo ak juge bi foofee ca diwaanu Géejawaay ba tax na la nga xamante ne moo fa tukkee nekk ka nga xam ne moo di Tarba Mbaye ñu daal di koy bàyyiwaat mu daal di ñibbi ca biir këram gannaaw loolu moom Tarba Mbaye ay mbokkam a ngi xam ne dina dem foofee ca réewum tugal ya ngir wéyal li nga xamante ni moom moo di boobu lee tournée ba mu fa waroon amal moom Tarba Mbaye ñu ngi ko doon doyee ci affaire Aziz Dabala ba nga xamante ni dañu leen faatoon ci ab appartement faat bu daal di jéggi dayoo ba noppi tam daal di ñaaw ba tax na ñu daal di leen di woowoona ndax kookee nga xamante ni moo di Tarba Mbaye ci ab live lañ ko tuddoon di xam leen ni moom moo faat ki nga xamante ni moom moo di Aziz Dabala kaddu yooyee nga xamante ni nag moom la xale bu jigéen boobu daal di yëkkati taxoon na ki nga xam ne moo di Tarba Mbaye ñu daal di koy interpeller foofee ca aéroport ba ñu ko woowee dañu ko wàññi woon daal di koy entendre après nag mu daal di ñibbiwaat niki démb nag ñu convoqué woon ko foofee ca tribunal bu Guédiawaye mu daal di wuy ji niki loolu ba mu demee wuy ji moom Tarba Mbaye libéré waat nañ ko mu daal di delluwaat ci ak njabootam dellu gam fa dellu mbégte mu yaatu la ca àndal moom ak ay waa këram ba tax na ñi nga xamante ni ñoo di ay mbokkam di ay jegeñaaleem ñu ngi xamle ki nga xamante ni moo di Tarba Mbaye dina wëyal ay tournage am dem foofee ca diwaanu Europe gam doon dem ba ñu daal di koy arrêté foofee ca aéroport ba dana ca wëyal boobu les tournages dem wëyal ci li nga xam ne moo di ay activité am ak ab liggéeyam ñi ko ñëpp jàppoon ni dañu ko convoqué ni ki démb foofee ca tribunal ba nekk ki nga xam ne moo di Nabou Leye d'après les infos yi nga xamante ni moom la avocat am daal di yëkkati moom moo di kookee nga xam ne moo di Nabou Leye jotul jot li nga xam ne moo di convocation bay dem wuy ji loolu nekkoon na li nga xamante ni démb ñu baree bari dañoo foogoon ki nga xam ne moo di Nabou Leye ak Tarba Mbaye la ñu boole convoqué foofee ca
tribunal ba waaye Nabou Leye demul wuyu ji parce que kenn woowu ko avocat moo ko daal di wax ndax ki nga xamante ni moom moo di Tarba Mbaye ba mu génnee ba ñibbi sénégalais yëpp a ngi doon laajte ana Nabou Leye fu mu nekk moom Nabou Leye fan la nekk loolu nekkoon question bi ñëpp doon laaj est-ce que moom Nabou Leye mujjee naa ñibbi wala déet ndax ca wax jooju dañ ko caa daal di tuddaat ndax Nabou ginnaaw ba mu amee la nga xam ne moo di liberté provisoire ak léegi sénégalais yu baree bari ñu ngi doon laaj lu ko waral ba tax na ko kee nga xamante ne nag moom lañ mujjee interpellé ci wax jooju bàyyiwaat nañ ko mu daal di ñibbiwaat wax ji mooy que ni sénégalais yëpp ñu ngi naan nañu bàyyi li nga xamante ni moo di police daal di def ab liggéeyam moo gën ñu nekk ci réseaux sociaux yi di yëy yàbbi waaye itam ñuy wax ci ki nga xamante ni moo di Aziz Dabala nañu fàttaliku que ni kookee nga xamante ni moo di Aziz gannaaw faat bu ñaaw ba ñu ko faat ay mbokkam di ko jooy ba noppi itam noppeeguñu moom moomu bu ñu xëy yëkkatiwaat yenn kàddu yi di ko jëmalee dina nekk kàddu yoo xam ne duñu ko rafetlu te itam dina leen naqari loolu ka ñuy denc ni ki tey nekk ki nga xamante ni moo di Baye Zal nekk manager Wally Ballago Seck ñu di ko masawuwaat bu baax a baax te itam di ko ñaanal suuf yu yoof daal di woyof toll ci kawam moom moomee nga xamante ni moo di Baye Zal seede yéen ñëpp seede ca moom nekk seede yu rafet ba noppi itam nekk li nga xamante ni moom moo di yar ga mu am tey ga mu am dal ga mu am ànd ga muy ànd ak Wally te yàlla rek tax na ñu baree bari tey jooy nañu sëngéem nañ ci moom moomee nga xamante ni moom moo di Baye Zal coow li mooy ñu baree bari ñu ngi yëkkati kàddu yoo xam ne dëppoowul ak li nga xam ne moom moo di boobu lee génn ak àdduna ndax ñenn ñi ñu ngi wër ci réseaux sociaux yi di xam ne ki di Baye Zal mel na ni dafa jël li nga xamante ne moom moo di ak xaru looloo nekk li nga xamante ni démb ab live bu doy waar doon na ca tukkee mbokki Baye Zal ci lu leen nakkare ay jege ñaaleem am ci lu leen métti lool kookee nga xam ne moo di Baye Zal génn ak àddunaam autopsie baa ngay wëy kenn xamul lu ko génn àdduna gannaaw li nga xam ne moom moo di estomac ba mu doon jàmbat ba ñu ko yóbbu ko hôpital mu daal di génn àdduna li waral ñu di ko denc tey ci talaata ji moom moomee nga xamante ni moo di soxna ci Baye Zal dafa nekkul fii ci réewum Sénégal moom lañ doon xaar mu daal di yëg si ñu soog a denc kookee nga xamante ni moom moo di borom këram mu métti lool daal di dal seen kaw dal ci kaw faramaareen yëpp ñu leen di masaw Baye Zal nekkoon jëmm joo xam ne ko spécial la Baye Zal nekkoon koo xam ne ku ne mën nga wax ca moom ku jëflante ak Wally Ballago Seck waaye tam ku yàgg a dem di liggéey ci mbiri Wally Ballago Seck mënees ngaa wax ci moom moomee nga xam ne moo di Baye Zal ci kalmam ci dalam waaye tam ci fonk doomu aadamaam Baye Zal nekkoon jëmm joo xam ne témoignage yi benn lañ ci jëmmam mooy que ni nit ku baax la nit koo xam ne ku nekk mën nga toog sa biir kër daal di ko fay rendre hommage ci kaw nga jëflante ak moom Baye Zal nekk nit ku calme ba noppi tam daal di noppi ñu dem ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi gannaaw 200 francs ya tax xale bu góor boobu daal di rey mboroomu góoram nekk li nga xam ne naqari na ay mbokkam foofee ca diwaanu jàmm gën si Kap Mbaaw la fa xew nekk na mbir mi day waat démb la ko xale bu góor ba daal di fàtti 200 francs yaayam yëkkati na ay kàddu dëgtal ko am ci lu ko naqari lool ci doomam joojee nga xamante ni fat nañ ko ci lu toll ci 200 francs kese moo waral ñu daal di koy def boobu leen ñaawteef ga nag ñaaw na ba fu waay déggee wax jooju rek am ci lu ko naqari lool mu nekk li nga xam ne métti na lool ci xale bu ndaw boo xam ne dafa génnoon di daan doole werante ci 200 francs yu ko nit waroon a fay tax ñu daal di ciy faat bakkanam nekk mbir mi nga xam ne ku nekk ci sénégalais yi am nga ci lu la naqari loolu coow li ci réseaux sociaux yi di wéy ba léegi internet yu baree bari di ko ñaawlu li xew actuellement ci diggante Adji Mass ak Rox mel na ni ki nga xam ne moo di Rox gannaaw ba mu acharné woo ci ki nga xamante ni moom moo di Adji Mass kaddu ya nga xam ne yëkkati na ko di ko daktal mu métti lool moom Adji Mass mu ngi xamle li nga xamante ni moom la ko Rox di def métti na ko lool ndax moom moomee nga xam ne moo di Rox nee na bu tëjuwul Adji Mass du am lu ko neex ba tax na Adji Mass mi nga xamante ni sa suuf si kenn sénégalais yëpp di ko jooyle kaddu yi nga xam ne moom la ko Rox di dëgtal mu mel ni moom moomee nga xam ne moo di Adji Mass amul xol wala amul mbokk wala amul doom moo nekk li nga xam ne ñu baree bari ñu ngi ciy wax di wax ki nga xam ne moo di Rox na bàyyi Adji Mass mu daal di dundam gém bi daal di yëngatu bu baax a baax ci biir li nga xam ne moom moo di showbiz bi ginnaaw di yoo ba nga xam ne gis nañ ko ci ñi nga xamante ne moo di ñett ñooñee nga xam ne moo di Daba Sey ak ki nga xamante ne moo di Aïda Samba ak Viviane ba titi tontoo ba noppi daal ni ko dama koy dëbb ba mu mokk kaka challenge nekk ki nga xam ne moo di Mia Guissé ba mu defee boobu la challenge ak léegi sénégalais yu baree bari nee nañ ko da nga bëgg a dugg ci gém bi yëgsil ak jàmm mu mel ni kookee nga xam ne moo di Mia Guissé tafu na ci titi ba wone li nga xamante ne moo di dëbb ba mu mokk ba titi daal di génne ñëpp di ko challenge ba noppi itam naan titi mooy ki nga xamante ni moom moo di Youssou Ndour waaye itam titi ginnaaw ba mu nekkee Youssou Ndour ci musique sénégalais bu jigéen ñëpp nga koy waxtaanee ci voix ba ka yàlla may itam talent ba tax na li nga xamante ni moo di actuellement showbiz bi ni mu yëngoo ku nekk nga cay yëy yàbbi ci ñoom ñett ñooñee nga xam ne gannaaw bañ defee boobu la single bi wër àdduna ñëpp di ko waxtaanee ñu dem ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi kan ñëpp gëjoon a gis ba di ko laaj gannaaw coow la nga xam ne moo doxoon ci digganteem ak borom këram dóor yam ko dóor ba Adamo doon ca wax ñu baree bari daal di cay yëy yàbbi ñëpp di ko waxtaanee ci réseaux sociaux yi vidéo yi daal di viral lool kenn gisatu ko woon kenn déggatu ko woon moom ak borom këram boobu itam tax na démb ba mu rëkkee ab live ña fa ñëwoon daal di bari loon ngir xool moom moomee nga xamante ni moo di Mame Bousso di Mame Diarra nekk jabar ci ki nga xam ne moom moo di Sohibou Télécom doon xool lan lay proposé gannaaw la nga xamante ni moo di coow li fi jaar moom Mame Diarra wéyal li nga xamante ni moo di ab commerce am di jaay ay yére xale yi nga xam ne moom la doon jaay te itam di leen ci tegal naan leen xam nga lu ma bëgg a gis ci commentaire yi mooy ñaata
ñaata lay jar ak fan nga nekk mooy mu leen di livrer à temps moom looloo ko tax a jug ba tax na ñenn ci askanu Sénégal gi yëpp a ngi doon laaj Mame Diarra ak Sohaibou Télécom fan la ñuy mujjee ndax Mame Diarra ni ki noonu mu nga dëkk fa nga xam ne moom moo di foofee ca Sidima fa la doon rëkkee boobu le live di jaay ay bagage am tax na sénégalais yu bare bari acharné wu waat di laajte waat digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Sohaibou Télécom fan lay mujjee ginnaaw coow li nga xam ne jaar na fi coow lu méttee métti mu dóor ko ba muy bëgg a dee la ñu mën a jàpp gannaaw live ba Adamo doon tëgg waaye itam gannaaw yooyu les vidéo daal di circulé woon ci jëm ñaar ñooñu taxoon na ñu bare bari toogoon di xaar yooyu le résultat fan lay mujjee ndax ab sëy moo doxal seen diggante est-ce que ñoom ñaar taqalikoo nañ waaw wala den nekk question bi nga xam ne moom la sénégalais yëpp doon posé waaye itam ka nga xamante ni moo di Mame Diarra mu ngay wéyal li nga xam ne moom moo di ak njaayam ci bagage yi nga xam ne moom la yor di ko jaay nekk ay yére xale yi yénte naqar ga nga xamante ni sénégalais yu bare bari nekk foofee ci extérieur dañu ko am gannaaw xale bu góor boobee nga xam ne mooy wuyoo ci turu Mouhamed ñu daal di koy faat ba ñu faat Mouhamed nekk na li nga xam ne naqari na sénégalais yi lool ko def nekk ay policier moom Mouhamed moomee nga xam ne mu nga nekkoon foofee ci Europe ñu daal di koy rey bu ñaaw ay mbokkam ki jege ñaalem am lu leen metti loolu niki démb yaayam am na ay réaction yoo xam ne jotoon nañ ko gis ci moom gannaaw kat yi nga xam ne yëkkati na ko gannaaw ba Mouhamed moomu daal di génnee àdduna nee na mbetteel gu réyee noonu musu koo am ci àddunaam ndax na mu yëgee deewu doomam joojee nga xamante ni moo di Mouhamed nekk jeune boo xam ne dafay jóge woon ànd ak ay ambition ngir dem daani dooleem foofee ca bitim réew ay policiers ñoo ko daal di fat ci anam yu doy waar boo gisee yooyu les vidéos ñu ngi gis ni ko policiers yi di ko suivre di ko wax mu taxaw ba daal di koy tiire mu daal di ñàkk ba kanam mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool ci xale bu góor boobee nga xamante ni moo di Mouhamed sénégalais yëpp a ngi koy ñaawal rawatina ay mbokkam mu nekk loo xam ne métti na loolu daal di dal ci kaw mu nekk jeune boo xam ne dafa demoon ca bitim réew ngir daani dooleem ñu daal di koy faat bu métti ci ña ko faat nekk ñi nga xam ne ay policiers lañ ñu dem ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile niki démb lañ doon denc kookee nga xamante ni mooy wuyoo ci tuuru Baye Zal seen nekk jëmm joo xam ne ñu ngi ko xam mu ànd ak Wally Seck ay at yu bare bari nekk li nga xam ne moo di ménagère am génnoon àdduna fan yee ñu génn moom Baye Zal démb lañ ko doon jébbal boroomam foofee ca Yoff gis nañ teewaayu kookee nga xam ne moom moo di soxnaay dara ca levée du corps ba waaye itam képp koo xam ne jege ñaale Wally Seck nga mu fekk la fii ci réewum Sénégal yëgg nga ca bés boobu am ci lu la naqari loolu Wally Ballago Seck kenn ëpp ko naqar ndax kookee nga xamante ni moo di Baye Zal bi muy génn àdduna fekk ko fii ci Sénégal mu nekk li nga xam ne métti lool la ñu ko mën a jàngatee ginnaaw li nga xamante ni moo xew ni ki démb foofee ca Yoff ñëpp a sëngeem seeni rangoon di dal ci seen dënn ndax kookee nga xam ne moo di Baye Zal nekk na jëmm ji nga xam ne sénégalais yëpp a ko bëgg waay ñu dem ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi kookee nga xam ne moo di Nabou Leye convoqué nañ ko ni ki tey foofee nga xam ne moo di ca tribunal bu Guédiawaye tey lay janoo ak ki nga xamante ni moo di juge bi ni ki ba ko sénégalais yëpp toogee di xaar moom moomee nga xam ne moo di Nabou Leye mu daal di janoo ak juge bi ndax sénégalais yëpp dañoo foogoon ni barki démb ba ñu convoqué kookee nga xam ne moom moo di Tarba Mbaye ñoom ñaar la ñu boole ca l'avocat am daal di ni leeral xam le ni moom moomee nga xam ne moo di Nabou Leye kenn convoqué wu ko ba tax na tey moom Nabou Leye mu ngay janoo ak juge bi foofee ca tribunal bu Guédiawaye Nabou Leye ngay janoo ak moom tey si àllarba ji tey mënees nañoo jàpp ne xibaar mën na tukkee foofee nga xam ne moo di ca tribunal ba gannaaw bu Nabou Leye janoo ak juge ba ana waxe Aziz Dabala ak xale boobee fan lay mujjee ci coow li nga xamante ne moo fi jaar nekk rey ba ñu ko rey nekk rey bu ñaaw loolu coow la nag yëngatuwaat na ku nekk nga cay yëy yàbbi waaye ñu ngi jiñ ku nekk moo rey jëmm joojee nga xam ne moom moo di Aziz Dabala gannaaw ba mu amee li nga xam ne moom moo di 1 an ci suuf métti na lool loolee lañ ko mën a jàppee gannaaw génn àdduna xale yu góor yooyee nga xamante ni dañoo ràññeeku woon lool fii ci réewum Sénégal ñu dem ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi ab xale bu góor bu nekk ci internet bi di arnaqué moo def lu ñaaw lool def ko ab xale bu jigéen boo xamante ni mu ngay wuyoo ci turu Mamista la Linguère nekk koo xam ne ràññeeku na lool ci réseaux sociaux yi ab xale bu góor moo daal di utiliser li nga xam ne moom moo di profilam dëkk foofee ca Thiaroye-sur-Mer di wuyoo ci turu Babacar ba mu utiliser boobu le profil mu nga jël la nga xamante ni moo di ay photom ak ay vidéo di ko fa dugal ba ab xale bu góoru moodu foog ni moom lay waxal li nga xam ne moom moo di téléphone di wax ak moom ci ay message par SMS ba yónnee ko lu toll ci 3 millions ci la moodu ba toll ak ki nga xamante moo di arnaqueur boobee nga xam ne moo doon arnaqué moo ko jox lu toll ci 3 millions moom moodu boobee nga xam ne foogoon ni Mamista lay waxal ba loolu daal di yéegee coow la ba mu joxanteeg moom li nga xam ne moo di rendez-vous foofee ca Maroc ca kan ma ngir moom mu daal di ñëw foofee ca Maroc ñu daal di fay daje ca la xamee ni xale bu góor la doon waxal te itam lam ko arnaqué toll na ci 3 millions ba tax na ba enquête ba ubbeekoo moom xale bu góor boobee nga xam ne moo di Babacar ba ñu ko jàppee fekk nañ ci kontam lu toll ak li nga xam ne moom moo di 4 millions lañ fekk ci kontam ndax nekk na jëmm joo xam ne ñu baree bari jàpp nañ ni kon yàgg na utiliser li nga xamante ne moom moo di profilu jigéen di ca jël ab xaalis nekk li nga xam ne naqari na ñu baree bari ca kan ba daal la mbir ma daal di feeñee moom moomee nga xam ne moom moo di xale bu góor boobee nga xam ne moo di Babacar doon wuyoo ci turu ki nga xam ne moo di Mamista daal di jël ay photo ak ay vidéo di ko envoyé ab xale bu góor sénégalais yëpp a ŋàññi moodu ba nga xam ne moom moo doon envoyé boobule xaalis ñi ko ca ŋàññi bari lool ndax nee nañu xale bu góor ngay wax ak jigéen
musulaa vocal musoo leen a déggante appel normal par SMS nga yëkkati xaalis bu toll ci 3 millions di ko yónnee mu nekk li nga xamante ni jaaxal nañu baree bari ana lan moo tax Modou boobu doon ko envoyé xaalis ba tax na joxanteeg moom rendez-vous ca CAN ba nga xam ne mu ngay xew foofee ca Maroc mu fas yéene foon daje ak xale bu jigéen ba dund ak moom la nga xam ne moo di CAN ba mujjeewul sorti nag ndax moom moomee nga xamante ne moo di xale bu góor ba mu demee ba yegg di woo xale bu góor boobee nga xam ne moo ko arnaqué foogoon ni Mamis lay waxal alors que xale ba la doon waxal moo daal di arnaqué lu toll ci ay millions ci moom mu naqari ko lool sénégalais yëpp di ko ŋàññi en tant que Modou di liggéey di ko envoyé ay jigéen bañu la cay arnaqué nekk na mbir mi nga xam ne doy na waar lool ñu dem ak yéen ci beneen ab information bu yëngal tuwaat mbir mi nga xamante ni moom la sénégalais yëpp di laaj fan la toll itam ndax leeragul ci seen bopp nekk xale bu jigéen boobee nga xam ne moom la ñu rayoon foofee nga xamante ne moo di ca kër Mbay Fall ko ray nekk jëkkëram doon jaay li nga xam ne moo di ay téléphone yoroon li nga xam ne moo di arme daal di ko koy tiire mu daal di ñàkk bakkanam sénégalais yëpp di laajte ana mbir moomu fan la mujjee ndax kenn déggaatu ci dara gannaaw dëj ba nga xam ne amal nañ ko ay mbokkam demoon foofee nga xamante ne moo di ca kër Mbay Fall ñu daal di koy dëjee ndax xale bu jigéen ba mu nga jóge woon yëmbal daal di sëyi foofee nga xam ne moo di ca kër Mbay Fall sénégalais yëpp ak internet yu bare bari ñu ngi laaj mbir moomu fan la toll ndax itam dafay baax suite di am ci yenn dossiers yi nga xamante ne dafay viral ci réseaux sociaux yi kenn du xam fan la mujjee ndax rey sa soxna ba noppi itam naan dama jum say mbokk di la layle dafa nekk mbir mi nga xam ne ñëpp a ngi koy ñaawlu mu nekk xale bu góor boo xamante ne moo tiré woon bal kookee nga xam ne moo di soxna mu daal di génn àdduna gannaaw discours ba nga xam ne doxoon na seen diggante ñenn ñi nee nañ teyu ko waaye ñenn ñi nee nañ moo ko tey ndax ñoom ñaar dañ doon coow mu daal di koy rey bu jéggi daye boobu ba tax na ñëpp naan nañ ko gaaw daal di leeral mbir moomee nga xamante ne moo xew ci digganteem ak justice ndax dafa nekk loo xam ne ñaawlu nañ ko lool ku nekk di ca yëy yàbbi mu nekk ab xale bu jigéen bu bàyyi tout tànk daal di ñàkk ba kanam noonu jëkkëram daal di koy fat tax na ñëpp di ko waxtaane itam ñu bëgg a xam résultat yi fan la mujjee ci ñooñee nga xamante ne ñoo di ay mbokkam waaye itam ay jegeñaalem ci xale bu góor ba nga xam ne def na boobu leen ñaawteef fii ci réewum Sénégal ba daanu ca kookee nga xamante ne moo di Nabou Leye niki démb ba ñu ko convoqué foofee ca tribunal bu Guédiawaye la doon janook nga xam ne moom moo di juge ba tax na moom moomee nga xam ne moo di Nabou Leye actuellement mu ngi ci garde à vue yoon daal dina koy tegaat loxo gannaaw li nga xam ne moo di liberté provisoire ba nga xam ne amoon na ko niki fan yële ñu génn moom moomee nga xam ne moo di Nabou Leye ba muy génn nag dañoo indi woon li nga xamante ne moo di ab ordonnance bu wane ni yaramam ak wér gi yaramam mayatu ko woon mu daal di toog foofee nga xam ne moo di ca camp pénal moom moomee nga xam ne nag moom moo di Nabou Leye mënees nañoo jàpp actuel gannaaw loolu nag mu nga ca camp pénal ga ñu ko delloo niki démb moom moomee nga xam ne moo di Nabou Leye ci affaire Aziz Dabala coowal Aziz Dabala la nga xam ne boobu ba léegi mu ngi law mën a teq ku nekk kartalaale ci loolee nga xam ne moo di génnuk àdduna kookee nga xam ne ab artiste bien aimé fii ci réewum Sénégal doon def li nga xam ne moom moo di fecc ràññeeku loole moom moomee di Aziz Dabala ba ñu ko rayee ak léegi mu ngi toll ci lu toll ak ay weer waaye tamit enquête baa ngay wéy démb la ñu jàppaat ka nga xam ne moo di Nabou Leye man doon jiñ ne moom moo ko ray jàppaat nañ ko ba delloowaat ko foofee ca camp pénal gannaaw ba ñu convoqué kookee nga xam ne moom moo di Tarba Mbaye ba mu delluwaat ci ay activité moom Nabou Leye mënees nañoo jàpp actuellement mu nga foofee ca diwaanu camp pénal ñu dem ak yéen ci beneen ab information bu yëngal tuwaale xale yu góor yoo xam ne fii lañ bàyyeeku woon ci réewum Sénégal wutali fa nga xam ne moom moo di Canada moo nekkoon seen destination ngir ñu daal di dem li nga xam ne moom moo di defee ab migration ñu daal di mujjee ca la nga xam ne moom moo di ca loxol ñooñee nga xam ne ñoo di ghanéen ñu ngi leen kidnappé foofee sa diwaanu Ghana fa la ñu jàppee ñoom ñooñee nga xam ne juróom lañ ci ay xale yoo xam ne Ghana lañ leen kidnappé waaye ñu nga wutali woon foofee nga xam ne moom moo di ca Canada loolu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool ñu nekk xale yu ndaw yoo xam ne actuellement ñu ngi ci loxo ghanéen yi ngir lan dañ doon dem wutali foofee nga xam ne moom moo di ca diwaanu Canada ñu dem ak yéen ci beneen ab information bu yëngal tuwaale migration bi nga xamante ni foogoon nañ ñu jeex na fii ci réewum Sénégal waaye itam amaat na ba itam ay nit daal ci ñàkk seen bakkan foofu mooy Joal lañ leen teeree ñoom ñooñee nga xam ne ab gaal lañ yoroon ngir wutali foofee nga xam ne moo di ca réewum tugal ya gaal ga nag mu nga teeree foofee nga xam ne moo di ca Joal la gaal ga teeree ba ki ci toll ci 12 personnes daal di ciy ñàkk seen bakkan mu nekk loo xam ne loo xamante ni yéeme na lool ñeneen ña ca des kenn gisagu leen dañoo réer ci bile ndox ba tax naa seeni mbokk ak seeni xarit ak seeni am di jàmm jaaxle lool ci ñoom ñooñee nga xamante ni ñoo jëloon jooju la gaal daal di soxal wutali fi nga xamante ni moom moo di ca réewum tugal ya ñenn ñi daal di ciy ñàkk seen bakkan toll ci 12 personnes waaye tam am ñoo xam ne dañoo lab ca boobu le gaal kenn gisagu leen ñu ngi leen di wër ba léegi mu mel ni ñooñee nga xam ne dañuy jël mëdd bi di dem ba tey nangoo gu ñoo bàyyi nekk ay jeunes yoo ñu ngay demee fu nekk ci réewum Sénégal di jaar ci li nga xamante ne moo di ci gaal yi di dem ngir wutali fa nga xam ne moom moo di réewum tugal ya mu nekk mbir mi nga xam ne doy na wàll yooyu guddi yi ñu toll ay jeunes yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan toll ci 12 personnes ak ñoo xamante ni kenn tegagu leen bët foofee ca Joal ñu dem ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi ñëw également ci xale bu jigéen boobee nga xamante ne mu nga dëkk foofee nga xam moo di parcours la ka dal metti na lool am camion moo daal di saaraan ba fekk ko biir këram daal di koy faat bu metti mu metti lool mu nekk koo xamante ni dafa nekkoon ci biir këram ba mu saaraanee ci biir
biir këram la ko daal di fekk daal di koy faat bu metti lool ba noppi itam daal di jéggi dayoo sapeur ko fa ko gaaw daal di jël yóbbu ko n'empêche que dafa mujjee ñàkk la nga xamante ne moo di bakkanam mu metti lool. ñu dem ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile tukkeer gi ci dëkk bi dafay wéy ba léegi nekk li nga xamante ni ku nekk nga ca yiy yàm bi sauf tukkeer nekk ab entreprise boo xam ne da doon produit li nga xam ne moom moo di ay couche ak ay serviette hygiénique la fa tukkee nekk mbir mu doy waar ba yegg ca lool nekk li nga xam ne moom moo di matière yañ doon liggéeyee ngir ñu daal di koy jox di ca produire ay couche ak li nga xamante ne moo di ay serviette ndekete yooyu noonu yëpp dara baaxu ca dafa nekk loo xam ne dafa périmé dafa am kenn ku doon liggéey ci boobu le entreprise moom moo daal di mer ginnaaw la nga xam ne moom moo di janoo bam janoo woon ak ñoom coow la daal di bari lool moom mu daal di mujjee mer nag ba mu meree ba daal di génn ci la génne boobu le secret daal di xam ne ni li nga xamante ne moo di couche yi ak serviette hygiénique yi nga xam ne dañu koy utiliser nekk na loo xamante ni képp ku koy utiliser yaa ngi ci risque waaye itam képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo sa bakkan mu ngi ci xottu nen loolu la enquête bi daal di ubbeekoo ci boobu la entreprise ñu daal di dem ba xam la nga xamante ni moom la ñuy liggéey nekk li nga xam ne nekkul loo xam ne dafa baax ñu daal di tëj li nga xamante ni moom moo production yi daan génnee foofu ka nga xamante ni moo ñëw nekk ab chinois bi nga xam ne moo fay ay millions ki nga xam ne moom moo daal di yor mbir moomo ngir mu daal di bàyyi liggéey ba daal di wéy mu daal di koy xamal ni ko lépp loo xam ne roraange la ci ñi nga xam ne ñoo di doomi réew mi dama cay xar sama tànk tubéy ba du leen dal ba tax na loolee nga xam ne moo di soft care ak couche ba ak li nga xam ne moo di serviette hygiénique yi kenn dootu ko jaay fii ci réewum Sénégal waaye itam kenn dootu ko fi liggéey ndax bokk na ci li nga xam ne gaañu yu baree bari la mën a jural ñi nga xamante ne ñoo di population bi cancer du col de l'utérus bi daal di bari lool ci xale jigéen ñi mu daal di wër meer xale ak ndaw ku nekk mu di la dal mu nekk loo xam ne yéeme woon na lool ku nekk daan laaj infection yu baree bari fan la daan jóge ndekete yoo serviette yi nga xam ne moom la ñenn ñi daan utiliser moo leen yóbbee boobu leen méttit mu nekk li nga xam ne doy na waar loolu sénégalais yëpp di ca yëy yàbbi kenn bëggatul loolee nga xam ne moo di serviette hygiénique waaye kenn bëggatul sa doom daal di couche yi nga xamante ni ci soft care lay jóge ba tax na communiqué ba mu daal di jàllee ak léegi ñoom am nañu leen naqari loolu ñoom ñi nga xamante ni ñoo yor boobule entreprise ñu dem ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi paa ba génnoon wax ci li nga xamante ne moo di match Sénégal bi nga xam ne ci lañ jóge fan yi ñu génn dina nekk paa boo xam ne sénégalais yëpp moom la ñuy waxtaanee fan yi ñu jëm ak yi ñu génn yëpp ndax dafa wax joo xamante ni teguwul waaye itam dafa wax loo xamante ni amul ba tax na ka nga xam ne moo di Adamo dafa tegoon ay vidéo am waaye itam daf ko jàppoon di ko yàq lu nekk sénégalais yu baree bari di ñaan mu daal di koy baal ndax xam naa ni paa ba muy génn di wax ak tàgguwul ak njabootam moo tax mu daal di wax ci match Sénégal boobee nga xamante ni kaddu yam ci yëkkati woon dafa dëppaloog la ca am ba tax na sénégalais yi nga xamante ni ñoo nekk foofee ca diwaanu Maroc ga nga xamante ni fa la ñuy fubalee loolee nga xam ne moom moo di coupe d'Afrique bi xale jigéen yu bari ak ay influenceurs ñu nga fa te itam dem ngir soutenir ñi nga xamante ni ñoo di gaynde yi am na ñoo xam ne dañoo ŋàññi gële sol gañu fa sol waaye itam am na ñoo xam ne rafetlu wuñu benn yoon yenn influenceurs yi daal di dem te boobule kan amoon na ñeneen ñoo xamante ni ñoo fa ëpp place ngir dem daal di fësal li nga xamante ni moo di liggéey boobee nga xam ne moom lañ dem defi ñi ñi sax naan ay journaliste professionnel ñu ngi fii ci réewum Sénégal waroon mën a dem assister li nga xamante ni moo di kan ba dem dund ko ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di yooyu la gaynde ba ñu indiwaat coupe bi fii ci réewum Sénégal waaye itam defuñu ko ñu jël ñenn ci influenceurs yi daal di leen di yóbbu am na ñoo xam ne amuñu fa place waruñu woon dem ci boobu lekkaan ñu dem ak yéen ci beneen ab information bi yëngal toile bi li nga xamante ni nag actuellement moom la ñëpp di waxtaanee nekk ki nga xamante ni moo dooroon jabaram ba jabal ja daal di ñàkk bakkanam foofee nga xamante ni moo di ca kër Mbaye Fall tam ñàkkewoon bakkanam par bal kate di yàbbi nekk ki nga xam ne moo di ñoom Ismaïla Mbaye ku nekk nga cay live di wax ndax ba ñu xoolee boobu autopsie ñu ngi xam le ni ñooñee nga xamante ni ñoom ñoo di waa kër ga la ñu wax amul ndax ki nga xam ne moom moo di xale bu jigéen boobu ñàkk bakkan ngi wane ne ay coup ak blessure moo jiitu ci moom balaa bal bi di egsi si moom maanaam dóori métti ya nga xam ne moom la daal di am ci ki nga xam ne moom moo di borom këram balaa mu koy tiire bal boobu muy génn àdduna nekk na li nga xam ne influenceurs yi baree bari ñu ngi cay wéy di wax dafa nekk loo xam ne sénégalais yëpp la naqari ku nekk di ca yëy yàbbi ku nekk itam daal di cay joxe say point de vue ñoom ñooñee nga xam ne ñoo doon rëkk boobu le live ni ki démb ñu ngi xam le ni kookee nga xam ne moo di borom këram warul def lu tax ñu war kaa mën a bàyyi tey wala suba ndax dafa def lu rëy dafa def lu ñaaw loo xamante ni sénégalais yëpp a ngi koy ñaaw li rey dafa nekk mbir mi nga xam ne dafa fort te itam dafa rëy ci doomu aadama boo xam ne jigéen nga daal di bàyyi sa tout tànk ñu daal di lay tiire bal nga daal di dee tiire bal ba mu génn àdduna nekkul li nga xam ne ñoom nee nañ moo leen gën a naqari waaye itam dóori métti yi nga xam ne moom la ko dóor balaa muy génn àdduna ndax loolu la autopsie ba daal di wane ci biir boobu la autopsie xamal nañu daal dóor yañ ko dóor métti na lool moo waral mu daal di ñàkk bakkanam mu nekk li nga xam ne doy na waar lool sénégalais yëpp di ca yëy yàbbi ku nekk di ca wéy di ca am lu la naqari lool ndax dafa nekk loo xam ne ay bu dalee ci kaw sénégalais rek dafay mel ni ci ñëpp la dalandoo mu nekk jigéen joo xam ne amoon li nga xam ne moom moo di tuut tànk doon sëy foofee ca kër Mbaye Fall jóge woon ci diwaanu Yëmbal dem sëy ñu daal di ko fay dóor ba noppi itam daal di koy jambal ba mu daal di génn àdduna mu nekk loo xam ne métti na lool waaye itam naqari na lool sénégalais yu bare bari rawatina ay mbokkam doon dox ca maire boobee nga xamante ne moo di Aïssatou la voyante bi nga xam ne ràññeeku na lool ci réewum Sénégal maire Aïssatou ak ki nga xam ne moo di Ousseynou gannaaw sëy ba mu takkoo nekk li nga xamante ni coow la bari woon na ci daaw ak li wax ju baree bari ku nekk di ca yëy yàbbi coow lu baree bari moo amoon
nekkoon ci boobu la sëy ñenn ñi naan war na am ñenn ñi naan warul am ñenn ñi naqarlu loolu la fait que kookee nga xam ne moo di Ousseynou di sëy ak mère boobee nga xamante ne mën naa doon yaayam nekkoon li nga xamante ne moom la sénégalais yu baree bari doon soucié wu ku nekk di ca yëy yaab naqari woon loolu waa Sénégal rawatina nag ñi nga xam ne ay parents lañ le fait que Ousseynou di sëy ak mère bi nga xamante ne mat na ko yaay booy moom Ousseynou ba léegi loolee nga xamante ne moo di xew-xew bi fi xewoon nekk ab sëyam sëy baa nga doon dox normal moom moomee nga xam ne moo di Ousseynou ak mère bi sëy ba nag gannaaw loolu divorce daal na cay am gu ànd ak coow lu bari ñoom ñaar seen ëpp sëy actuellement mënees nañoo jàpp ni divorce ba mu amee ba noppi itam histoire bu metti am na ci réseau yi ci ñoom ñaar ca live bañ doon rëkk ni ki démb si guddi ci biir live boobu mère Aïssata yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmle ki nga xamante ne moo di Ousseynou également Ousseynou ma wax ba ni ko yow mère xam nga ma man itam xam naa la ñun ñaar xamante nañ bu baax a baax arrêté li ngay def ci réseaux sociaux yi rawatina nag acharnement bi nga xam ne yaa ngi ma koy jagleel moom Ousseynou kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci biir boobu la live nit ñi naan ko noppil ba sax mère Aïssata naan leen mu ngi noonu mu ngi wone vrai visage am war na ko la ñu ko mën a jàppe gannaaw kàddu yi nga xamante ne moo tukkee ca live boobu war na ko nag moo nekk li nga xamante mënees nañu koo jàpp ndax moom moomee di mère Aïssata jàpp na ni ki nga xamante ne moo di Ousseynou da kaa war gannaaw ba mu ko defaree moom moo defar Ousseynou lu nekk ci Ousseynou kaw ba suuf moom la ndax itam ba muy sëy ak moom Ousseynou amul dara moo ko yor te itamit yor ko ci yor bu rafet ba tax na moom moomee nga xamante ne moo di Ousseynou su wàññeekoo daal di def li nga xamante ni moom la def mère Aïssata am lu ko naqari lool ba yëg ca live ba ñoom ñaar ñu daal di fay daje weccoo fa ay kàddu muy wane li nga xamante ni moo di ak naqar ga nga xam ne jëlee na ko ci sëy ba mu doon sëy xale boobu waaye itam xale ba xamal ko ni ko bàyyi li ngay def tàmm nga bu wax amee rek nga daal di génn ci réseaux sociaux yu di victimiser wu alors que li nga xamante ne moom ngay def ak li ngay wax bokkul ba tax na kàddu yi nga xam ne rotee na ci boobu le live ñi ca naqarul daal di bari lool ñoom ñaar ku nekk di ca yëy yàbbi wax ja bari coow la bari lool sax ci live boobu ku nekk tey ba nga xëyee yaa nga posté li nga xam ne moom moo xewoon ca boobu le live nga xamante ne Ousseynou ak mère boobee nga xamante ne moo di Aïssatou la voyante seen diggante nekk li nga xam ne jeex na ba noppi tam jaare fa naqari ña doon wax ca boobu le diggante bari woon lool doon wax sëy boobu nekkul woon lu war a am mel na ne am nañ dëgg ci kaw ñoom ñaar ñooñu nga xam ne moo di Ousseynou ak mère boobu di mère Aïssatou ba tax nañ mag du sëy ak xale nekk kàddu yi nga xam ne moom lañ doon dëgtal ci boobu le live ku nekk di ca wax naan ba ñuy sëy ca commencement ba warul woon am la warul woon am kay mooy li am ci réseaux sociaux yi démb mooy ci ñoom ñaar ñi nga xam ne ci live lañ leen yéegal ku nekk di ca yéey yàbbi ki nga xam ne moo di mère Aïssatou nekk kilifa la ñu ko mën a jàppee ñenn ñi naan ko mag nga waroo woon sëkk ak Ousseynou yenn kàddu yi rawatina ci biir boobu le live ku nekk di ca wax waaye itam ku nekk di yéey yàbbi ci li nga xamante ne moo xew ci seen diggante ñaka naqaru nag daal dinay bari lool waaye itam kàddu ya fa rotee nekk kàddu yoo xam ne rafetlu wuñu ko bari lool ndax ñoom ñaar ñi nga ñëpp itam naan ñi nga xam ne ay kilifa lañ nekkoon ci boobu le sëy doon ko arrangé nañu wëy ngir waxtaan ak ñoom ñu bàyyi li nga xamante ni def nañ ko démb bu ñu bañ koo defat ci réseaux sociaux yi ndax génn nekk ci réseaux yi ñoom ñaar ku nekk di weer sa morom nekk na loo xam ne duñ ko rafet lu benn yoon ñu wéy ak yéen ba léegi ci li gën a fës ci internet bi gannaaw la nga xamante ne moom moo di denc ga ñu denc kookee nga xam ne moo di Nabou Leye ca coowal Aziz Dabala la coow laa ngay gën a bëri ndax ñenn ñi sax nee nañ ba nga xamante ni moom la boobule atte jeexee ba jëlee ka nga xam ne moo di Nabou Leye daal di koy yeb ci oto boobee nga xamante ne moo di oto pénitentiaire jëmale ko foofee nga xam ne moo di ca camp pénal accident bu métti dafa am sax ba ñu tourné accident bu métti foofee nga xam ne moo ci wetu tribunal bu Guédiawaye bi accident ba métti lool sax la ñu ko mën a tuddee ndax ñenn ñi nee nañ tombé moo waral ay gaf waaye ñenn nee nañ dossier bi nga xamante ne moom lañ yëkkati dafa nekk dossier boo xam ne dafa diis lool nekk li nga xamante ne moo di faatuk Aziz Dabala la ca làqatu nekk li nga xamante ne bari na ay révélation itam yëkkatiku ci li nga xamante ne moo di ci boobule dossier ndax itam xam leen nañ ki nga xamante ne moo di Nabou Leye gannaaw ba ñu ko jëlee ba jàllale ko doomam ji nga xamante ne dañ ko doon gis ci réseaux sociaux yi muy posté ay photo ak ay vidéo gannaaw ba ñu jëlaatee yaayam daal di koy delloo foofee ca camp pénal dafa jël lépp loo xam ne photo la ak vidéo yoo xam ne moom la daal di supprimer ci réseaux sociaux yi rawatina nag yi nga xam ne ay 1 million de vues amoon na ko ci li nga xam ne moom moo di réseaux sociaux bii di nga xam ne moo di TikTok xale ba nag mujjee naa supprimer lépp loo xam ne photo ak vidéo yam a bokkoon ak yaayam ak ay photo boppam ak vidéo mu mel ni li nga xamante ne moo di delloo ga ñu delloo ko kee nga xam ne moo di yaayam foofee ca camp pénal bokk na ci li nga xam ne daf koy affecté premièrement bi nag jàppeewu ko woon nii mitti woon na waaye itam amoon na courage ngir daal di dékku lépp daal di am lépp waaye tey moom moomee nga xam ne moo amoon fitu dékku lépp tey mënu koo dékku ndaxte tax na mu supprimer lépp loo xam ne photo la ak vidéo ci réseaux sociaux yi ba ñenn ñi sax ñu ngi koy encouragé naan ko bul def noonu góorgóorlul comme nanga ko daan defee ndax itam yaay dafa neex rawatina bu fekkee ni yéen ñaar a nekk di defandoo tey dindeendoo mu metti lool nga xëy sa yaay ñu daal di koy jël delloo waat ko ca la nga xamante ne moo di ca camp pénal metti moom ñu koy masaw ba noppi itam di ko ñaanal yàlla may ko xolu mu ñu dem ak yéen ci beneen am
information bu yëngal toile bi ka nga xam ne moo di Siteu nag fas yéene def li nga xam ne moo di ngénte lañ ko mën a tuddee gannaaw la nga xam ne moom moo di Siteu photo ya nga xam ne posté na ko ci ting bam amal ak jabaram jooju moom moomee nga xam ne moo di Siteu daal di delluwaat ci cosaanu séeréer ñu daal di koy gis mu photo wu def ay vidéo yu rafet ba noppi tam di waajal li nga xamante ni moo di boobu leen ngénte lay waajal ba tax na anytime ba nekk ci li nga xamante ni moo di 26 27 ca ngénte lu rëy loolee nga xam ne moom la mbër mi di waajal ndax def na li nga xam ne moo di cosaanu séeréer ñëpp di ko rafetlu gannaaw photo yi nga xamante ni moom lay defee boobu la anytime nekk jabaram ji moom Siteu di ko ci jàppale ba noppi tam sénégalais yëpp itam di ko ñaanal sëy ba daal di ànd ak barke ndax dafa nekk jëmm ji nga xamante ni ba mu dalee sëy ak ki nga xam ne moo di Siteu ba tey kenn dégg ko ci dara mu nekk li nga xamante ni moo di ngénte lu rëy la mbër mu mag moomee nga xam ne moo dëkk foofee ca jàmm gën di waajal na ngénteem li nga xam ne dina ko amal ci le 27 ba la ñu jëm nekk le 27 décembre mënees nañoo jàpp ni ki nga xam ne moo di Siteu dina def li nga xamante ni moo di ngénte lu rëy ba noppi tam ànd ak riche ndax gis nañ li nga xamante ni moo di waajalu anytime ba nga xamante ni def na ko xale bu jigéen boobee nga xamante ni moo di soxnaam daal di def ay photo teg ci cosaanu séeréer bu daal di rafet ñu sotti ci wetu dex gi teg ko ak ci wetu garab bi mu nekk li nga xam ne rafet na loolu moom moomee di Siteu ñuy waajal bésam bu rëy bi nga xam ne mu ngi koy rëkkee foofee ca diwaanu jàmm gën ñu dem ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi jëmm joojee nga xam ne moo di Tické Laobé gannaaw entretien ba nga xam ne amaloon na ko ak Pape Cheikh Diallo ba nga xam ne Fass la mu nekk li nga xam ne sénégalais yu bare bari dañoo triste gannaaw bañ ko seetaanee Tické Laobé di yëkkati li nga xamante ne moo di jaar-jaaram ba mu jaar métti ga mu métti pe itam ba fii mu yëg si moom Tické Laobé émission ba munu ci dara ndax ay jooy yu métti la ko doon nettalee li nga xam ne moo di jaar-jaaram bu métti ba nga xam ne dund na ko à travers nag les réseaux sociaux muy wéy te itam di wutal li nga xamante ne moo di ab liggéeyam waaye sénégalais yi duñ la bàyyi benn yoon ci li nga xamante ne moo di sa teew bakkan ki nga xam ne moo di Tické Laobé ba muy yëkkati li nga xam ne yooyu la kàddu yu ànd ak rangoon ñu baree bari dañ ñu Tické dafa sensible li muy def ci TikTok bi wala itam ni ko nit ñi di gisee ci réseau yi ak jëmmam jooju na mu mel ni am na différence gannaaw entretien ba nga xam ne dëgtal na ko ak ki nga xamante ne moo di Pape Cheikh Diallo ñu baree bari nag ci sénégalais yi ñu ngi koy ñaanal moom Tické yàlla daal di koy may xolu muñ ndax ñàkk dafa metti Tické résumé na lu baree bari ci passé waaye résumé na lu baree bari ci viwam li nga xam ne wuute na ak li nga xam ne moom la nit ñu baree bari di gis ci réseaux sociaux yi ndax ñu baree bari dañ lay daal di def li nga xamante ne moo di ab jugement te duñu la xam duñu la fréquenté te itam duñu jëflante ak yow Tické Laobé tamit daal di indi lu leeral également ci li nga xamante ne moo waral mu nekk ci réseau yi di jaay te itam di jënd mu nekk ñenn ñi nga xamante ne dañuy wër di nga xam ne di commentaire wala ñuy waxal nit ki loo xam ne bu ko déggee xolam dafay daal di metti moom fi mu jaar ba fi mu yëg si dafa metti loolu moom Tické Laobé ba tax na lu baree bari freññente wu ko lu baree bari du ko dugg ci bu ko nit di def ndax dafa fekk ni moom jaar-jaar bu metti la am émission ba mu dëgtal ak Pape Cheikh Diallo nekk na émission boo xam ne am na solo waaye itam sénégalais yu baree bari dinañ ko toppi di ko déglu moom Tické Laobé ndax kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko dëgtal ko nekk na kaddu yi nga xam ne daw na yaram lool naqar ak tiis daal di gane si fii ci réewum Sénégal la nga xamante ne moo dal suñu kaw nekk li nga xam ne métti na loolu maire boobee nga xamante ne moo di suñu yaay di suñu maam maire Khar Mayma Diack moo fi bàyyeekoo léegi maire Khar Mayma Diack nekk jëmm joo xam ne fii ci Sénégal nee naa ni monument la monument boo xam ne ñi ca mën a rootee daal di bari lool mu daal di génn àdduna mu nekk li nga xam ne métti na lool maire Khar Mayma Diack nekk benn griot yoo xamante ni Sénégal gi yëpp benn kaddu bi mu nees nañoo seede ci moom mu nekk nit ki nga xamante ni ku baax ku mën la muy def la maire Khar Mayma Diack nekkoon monument fii ci réewum Sénégal nit ñi ràññee ko lool mu daal di génn àdduna mu nekk loo xam ne métti na lool ñu di ko jaal képp ku nekk ci musique ñu di ko jaal képp ku nekk géwël ñu koy jaal képp ku nekk sénégalais ndax maire Khar Mayma Diack yaayu ñëpp la woon maire Khar Mayma Diack mi nga xam ne référence la woon fii ci réewum Sénégal daal di fii bàyyeekoo fi mu nekk li nga xam ne métti na lool nekk jëmm joo xam ne fii ci réewum Sénégal kenn ku nekk mën nga seede ci moom maire Khar Mayma Diack mi fi bàyyeekoo nekk na jëmm ji nga xam ne Sénégal ñi ko bëggoon bari na lool ñi ko doon topp bari na lool nekkoon référence ci ñu baree bari kaddu yam daan yëkkati saay bu ko yëkkatee képp kum ko dénk da nga am loo jàng ci moom te lu yaatu mu nekk jëmm joo xam ne référence maire Khar Mayma Diack nekkoon koo xam ne ku ko jegee bëgg ko waaye itam ku ko dégg bëgg ko ku ko xam bëgg ko nit ñi bëgg ko lool te itam di ko topp mu yàggoon a bégal sénégalais yoroon li nga xamante ni moom moo di xale yëpp ci loxoom c'est-à-dire maire Khar Mayma Diack xale bu nekk mënoon ngaa dem rootee ci moom ñu rootee ci moom bari lool ña daan ko fréquenté bari lool ngir xam-xam ba ko yàlla may ci musique waaye itam nekk jëmm joo xam ne référence boo toogee ba waxtaan ak moom sa xel day dal sa xol daal di féex mu nekk jëmm joo xam ne bëgg ko daan yomb lool fii ci réewum Sénégal mu nekk koo xam ne nag ñëpp a ko ràññee maire Khar Mayma Diack mi fi bàyyeekoo ñu ngi koy jàll sénégalais yëpp di ko jàll képp koo xam ne ab jullit nga waaye tam ab taalibe nga jëmm la joo xamante ni ku nekk mën nga ko jàll sa mborom jëf ju rafet jëm fi bàyyi moom la ñëpp di waxtaanee mu nekk jëmm joo xam ne référence a maire Khar Mayma Diack yàggoon ay xale waaye tam tette ay mag képp koo xam ne dem nga ca moom ni ñu koy waxee saa su nekk sa xol sedd na ci jëmm joojee nga xam ne moo di maire Khar Mayma Diack ñu di leen ko jàll di ko jàll sénégalais yëpp mu metti loolu mu daal di génn àdduna jëmm joojee nga xam ne Sénégal gi yëpp ñëpp a àndandoo sëngéem di jooy
musique yëpp daal di sëngeem ngir kookee nga xam ne moom la ñuy ñàkk nekk Mère Khar Mbaye Diack na lool ñàkk gi ñu ko ñàkk metti na lool ñu xëy ki nga xam ne moo di Mère Khar Mbaye Diack ñu daal ñu koy tàgge xamal ñu ni dafa génn àdduna ni metti na lool génn àdduna ga Mère Khar Mbaye Diack génn àdduna nekk na li nga xam ne sénégalais yëpp a sëngeem ba noppi itam am lu leen naqari lool ndax jëmm joojee nga xam ne moo di Mère Khar Mbaye Diack àdduna gëm génn àdduna bokk na ci li nga xam ne sénégalais yi ëpp lu leen naqari tey mooy yeewu sëngeem yeewu dal seen bopp dégg boobu leen nouvelle bu metti la ci jëmm joojee nga xam ne ñëpp ko bëgg nekk Mère Khar Mbaye Diack ñu di ko jaal sénégalais di ko jaal képp koo xamante ne da nga nekk ci axlu musique di ko jaal képp koo xam ne jullit nga di ko jaal ñi nga xam ne dañ ko bëgg sopp ko te itam di ko topp di ko jaal ak njabootam ndax Mère Khar Mbaye Diack njaboot Sénégal gi yëpp ay njabootam lañ nee naa ñëpp la jur te itam ñëpp bëgg mu doon seen yaay ñëpp bëgg mu nekk seen maam Mère Khar Mbaye Diack nekk référence nekkoon monument bu mag a mag fii ci Sénégal ràññeeku lool ci li nga xam ne moo di musique moo fi bàyyeekoo ñu di ko jaal sénégalais yëpp metti na lool ci ñàkk ga ñu ñàkk ko ki nga xamante ne moo di Mère Khar Mbaye Diack Wally Ballago Seck tey du kenn du ko ëpp lu ko naqare ci ñàkk gam ñàkk ko ki nga xam ne maamam la woon yaayam la woon soo ko gisaan ñoom ñaar bu ñu toogee bu koy xool nga xam ne cofel gu yaatu la jëmm jooju di am ci ki nga xamante ne moo di Mère Khar Mbaye Diack Mère Khar Mbaye Diack ku ko jige bëgg ko ku ko dégg bëgg ko waaye tam ñàkk gañ ko ñàkk dina bokk ci li nga xam ne dina naqari sénégalais yu baree bari jëmm la joo xam ne jëmm ju neex a bëgg jëmm joo xam ne référence moom la ñu ñàkk tey Sénégal métit weesuwul ñu yeewu ñu xibaar ñu naqaru tiis gu métti gi nga xam ne dal na suñu kaw nekk ki nga xam ne moo di Mère Khar Mbaye Diack wéy di abonné tey like fii ci Setsima TV ñu leen di indil information yi Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV,